asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di sant yàlla bu baax ci ay dogalam gannaaw ba ñu fekke waatee altine ji ci jàmm ñu fas yéene rek àndaat ak yéen ci wuppaab tey ji ñu waxoon leen nag dinañ dellu ci altine bu nekk ci waxtu yi ngir àndaat ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy xamle ci ndundadi lenn ci garab yeeg lépp lu tollook suñu xam-xam tey ñu ñëw ak yéen ci xeetu picc ba tey gën cee ràññe nag xëtim roon ñenn ñi naan ko pitaxu sibi ak bu xaw a mel ni moom te xaw a doy waar lool ñu naan ko lippaaxoon ak yeneen ci picc yi kon su ko defee ci moom mi lañuy njëkk moom mi di xëtim roon ñenn ñi naan ko pitaxu sibi ci moom lañuy njëkk ci ay dundam ay mayam lenn ci xereñteem lépp lu ci tolloo suñu xam-xam rek dinañu ko wax incha allah su ko defee mbokk yi fi ñuy njëkk ak yéen ci ak dundam moom picc mi moom petax mi ndax ñu bari ràññeeguñu picc ak petax ak xeetu njanaaw suñ ne njanaaw nag yóbbu na mboolem lu yor dunq mboolem nag lu yor dunq daf ci am rek yu seen naaw gën a sori am ci yoo xam ne dañ ne benn dunq rek moo leen tere naaw mooy bay mujj ca cet la am ci yoo xam ne luñ tële naaw am na diggante boo xam ne buñ fa tollee danañ naaw ndax ñaare ganaar yéeg foo xam ne ay dunqama tax mu dem fa ñaare kanaara naaw gu sori lool ñaare it am ci yoo xam ne boo leen dàqee ba lañuy daw sonn danañu tëb ak seeni dunq mooy tax ñu am loolu kon looloo tax wolof takke baat bi njanaaw suñ ne njanaaw lépp lu am dunq bokk na ci waaye nag gannaaw loolu dafa am leneen lu leen tàqale ñoo ki yenn yi su ko defee yi ci gën a sew nag ñoom ñooy ay picc lu ci mel ni koco-koco ndiiti ramatu ngaax ak yeneen yu ni mel yooyu ñoom ñooy xeet yi leen faree kaw tuuti te yegguñ ci yu mag yi ñooy ay petax am na petaxu wolof petaxu mbaam petaxu sibi petaxum roon comme yooyu am na it peket xale peket mooy pitax rek yi romb na picc waaye yeggagul ci ñoom tan kon dégg na ko olof tàqale dafay mel ni suñ na gàtt gi nag bokkul ci suñ na gàtt gi xarak bëyee tax ñuy wax nag bokkut ci ak lum dagan buñ ne bàyyi may buñ ne rab yi yépp bu ci nekk rek dafa am lu leen tàqaleeg ya ca des kon su wolof ne njanaaw baram dunq yaa tax ya ca kër yaak ya ca àll ba yooyu moo tax mu indi ko su ko defee kooku ñu sànni leen moom kenn kooku mooy pitaxu sibi pitaxu roon maanaam li indi tur wi ak lépp danañ ci ñëw mu doon njanaaw lu yeew njanaaw lu yàlla barkeel fi ñu njëkk ak moom mooy mag ñi bàyyi nañ xel ne képp ku ko reyaan ba lekk ko ci semaine boobu di nga daloo ci barkeem aw yàppam baax lool ci nit rawatina ci ndaw su ko defee moom
mag ñi bàyyi nañu xel ne li rey ay moromam rayut ko ndax ak xereñteem. su ngeen bàyyee xel lu xale mën a këppatal jafe na mu jàpp ko moom mii di pitaxu sibi, ndax moom li nga teg ndeysaan du ñëw rek dugg ca biir su fekkee ne gis nañ ne lekku kaayam la woon, maanaam place ba muy faral di fore foofu nga ko def ci àddinay dugub, taxul mukk mu ñëw rek dal ca déedéet. moom waxtu wu nekk su ñëwee fi mu daan am jàmm gis fa lum xamut dafay dal fu ko sori lool mbaa fu ko kawe lool seetlu ko def ci njàngat ci niral. waaw lii de bàyyi ma ko fi woon démb de lii lu mu doon yundu bopp bi xool ci kaw xool ko bu baax wàcc ci suuf jàng ko. bu fekkee yow mi ko def yaa nga fa di ko xool doo am yaakaaru jàpp ko ndax du la wan dara yaakaar ne dana ci dugg ba ndeysaan dafay jékki-jékki rek naaw. moom pitaxu sibi mii aw tàggam ci xereñteem du ko def mukk fa nit di xalaatee, ndax ci sibi la koy gën di def looloo indi tur wi. te sibi lu gone mën a yéeg, xam ngeen ne gone yéeguguñ ci sibi. fam koy def ci sibi gi it loo mën a sànni mun nga koo bañ a laal. lu ëpp ci ay nenam 3 lay doon mbaa 2. du njaaloo dafay sëy pitax muy am jabar la. waaye ndeysaan mbokk yi ci dundam su ngeen ko bàyyee xel dëgg wala mu dem ci jumaa ca soorool ba la ca mujj fa lay gën di nen. ndeysaan ba tey moom pitaxum sibi mi su waree naan tey su ngeen ko bàyyee xel bokkut ci picc yi nga xam ne wala pitax yi nga xam ne dañuy sëgg rek naan ci jàmm dem déedéet, ndax ñoom baram dunq yi bokk nu ñuy naane. soo duggee ci ganaar dafay sëgg jël teen ngir mu dugg, ak yenn ci picc yu sew yi noonu la ñuy naane. soo demee ci yenn ci petax yi dañuy dugal seen bek ba dugalaale seen bopp naan ba màndi wi tax seen bopp dooga màndi. waaye am na ci yoo xam ne dañuy dem ci lu mel ni dex di naaw di cof di naan di cof di dem ci kaw ba ni ñuy màndi. niki njugub noonu lay naane, kaleeru bët ak pro ganaar bari na xeetu picc yum nirool nu ñuy naane, waaye moom du naane noonu. saa bu ñëwee dal fi mu war a naan dafay xool environnement bi, maanaam li ko wër li ko faree kaw dafay dal fu kawe def njàngat fi mu war a wàcc ba noppi wàcc fu ko sori lool def njàngat dooga yor ndànk ñëw naan. bu naanee tuuti bu dee fi muy naan dafa xaw a suufe dina naawaat dal ci kaw jàngaat li ko wër dooga wàcc naan. waxtu nekk dafay foog moom pitaxum sibi mi ci foog lay dox. moo tax mag ñi dañ daan bàyyi xel xale bu fekkee ne daf koy faral di rey lu bari rek dañuy xam ne ku kawe la. moo tax mag ñi tàmm nañ xale di ko lekk bala am fukki at, ndax deret ja moo am lu muy def ci jëmmi ndaw li, day tax mu xereñ doon ku kawe lool. moom pitaxu sibi mi ñu doon pitax moo xam ne day xool xontu, maanaam doom ja. ñi dégg xontu ta xamuñ ko mooy day sex gémmiñu doom bi gëq mu génn mu dugg ci moom ànd ak ndox, du doon lekk kese day ànd ak ndox. mu doon petax mu man kaw ba noppi mënaale suuf, ndax daf ci am yoo xam ne dañoo man kaw te mënuñ suuf ci xeeti njanaaw yi, ci picc yeeg petax yi.
ndax bépp boo xam ne amul ci baaraam dee bi mooy baaraam bopp ci kaw comme bu dee doomu aadama ñu ne baaraam deeyam bépp njanaaw lu ko amul rek mënta dem ci kaw ndax du mën a jàpp ndax nit sax su baaraamam boobu dañoon ci loxoom mu des ñeent yi du jëriñu maanaam du mën a jàpp ndax baaraam boobu mooy tax jàpp di am. moo tax mboolem picc moo xam ne ñetti baaraam la am wala xeetu njanaaw du mën a dem ci garab maanaam du mën a jàpp ci suuf rek lay dal. loolu bokk na ci lu nit ñi war a bàyyi xel. mbokki pitaxum sibi muy xëtim roon picc la moo xam ne jafe na ci këppatal jàpp ko jafe nañu woon ne ay nenam danay dund ba màggat ci diirub at jàpp ñaari at bépp baram dunq ci màggataayam fuñ koy xam mooy dunq ya day fure li ëpp ci ak boofam fukki fan ak juróom la su ko defee mu tojal. nan lay jàngale ay doomam naaw waxtu doom bi nee ci tàgg mi te toll ci naaw daf koy indi lekk jox ko ci tuuti naaw sori ko. am na benn jooy bu muy jooy doom bi ñëw fekk ko foofu mu joxaat ko tuuti naaw dem fu gën a kawe. doom bi fekk ko fa ñoom ñaar ñëpp nag ñoo koy taxaw muy baayam ak yaay ji bu góor bi ak bu jigéen bi. mu naaw dem fu ko gën a kawe waaye ndeysaan ba tey rek mu fekk ko fa ba ni muy suur su jéemee sottiwut fu mën a taxaw foofu la koy fekk mayaat ko tuuti yéeg dem ci kaw woo ko ba ni yàlla di defee mu mën a naaw. seen tàgg du bant bu nekk koy def déedéet du bant bu nekk mooy def tàgg mi am na yuñ ci taamu ñoom. ndeysaan pour nga xàmmee seeni gémmiñ ak bopp ba wax nañ njanaaw lu nekk soo ko bëggee xam ci ay dunqam mën naa nekk tey ndax soo jàppoon dunq bu góor bi yëkkati ko ba ci kaw bàyyi ko muy daanu am na nu muy wàccee waaye bu dee bu jigéen bi it am na nu muy wàccee. boo sexoon seen gémmañ fuuf ko ngelaw ëf ko ngelaw am na num lay delloo bu dee bu góor bu dee bu jigéen du ko ci fekk. bu jigéen bi la begam di gën a sew boppam mooy gën a tuuti doxam mooy gën a gudd. su ko defee loolu màndarga boo leen gën a mën a ràññee lañ. ñoom pitaxu xëtim roon mi. mbokk yi ci gàttal pitax la mu yàlla may daraja boppam baax lool nee nañu sax boppam soo ko doon ngegaanaayoo mun nga am tuuti ci xabaar dina ubbi sam xel te deretam baax na ci ndaw baax na ci mag. kon ñu jàll ci yeneen li ci des. liñ doon wax su ngeen ko bàyyee xel ci picc moomu taxaw ak bi ci kaw nga xam ne mooy lappaaxoon wala moom lañu niru ndax nii la mel. ñaare nag seen wérgo day xaw a wuute ndax àll ya ñi nekk mooy tax waaye su ngeen bàyyi xel picc mi dal ni mu téye baaraam bi ñuy wax moo ko may su ko amutoon du mën a dal ci banqaas bi te mën na cee def lu ko neex ci ay tànkam te du daanu. kon la paaxoon mooy bi ngeen gis noonu ci dunk mu mel ni lu am ay pettaaw ci ay mbaggam bokkut ak xëti mi xaw a sokola mooy picc mi nga xam ne moom dafa am dangar nga xam ne waxtu wu ne bu la màttee bu fa lugukat newut man ngaa dee te amul ay bëñ ci begam la koy def. gis nga bët bi ni mu xonqe noonu la doyee waar lool
moom la paaxoon suy naaw soo ko xamut da ngay foog ne dafa tële naaw waaye déedéet ak caacaayam dong moo tax muy def noonu ndax daf ko booleeg mën a xeex lool moom la paaxoon saa buy naaw da ngay gis dafay naaw ba yàgg rek mu ne mbëpp soo ko fa fekkee ba bëgg koo jàpp mu naawaat loolu nag pexe miñ ci jublu yëpp mooy num la lore ndax moom ab gàmbam fu mu ne mbëpp noonu jóg fa rek dangar la fa bàyyi boo fa tegee tànk am na lu la fay topp tooke joo xam ne mën na laa jural feebar bu metti lool moom la paaxoon mbokk yi ñaare sàmm yi nga xam ne sax dañuy bàyyi xel nee nañu waxtu wu nag wu jigéen jéggee ay nenam day feeñ ci soowam maanaam soow ma dootul weex waaye day mel ni lu doon bëgg a mboq ba tax na dañ koy rat ci nag wi bam set ba yëg na jeex na ci moom ndax tooke la bari na yenn gunóor yoo xam ne soo gisee bu ñu dalee mala yi wala lenn ci nit ñi sonal leen moom la paaxoon moo koy sab am na sabin woo xam ne bu koy sab ay gunóor ñooy génn ci gémmiñam di naaw di tasaaroo moom la paaxoon mu doon picc mu doy waar moo xam ne saa bu naawee dara rek ma ngay wàccee dara ca suuf mel na ni nag riisum jaan ndax am na fu dangaram di toll fu mu jaar léegi boo ko jéggee càqaar waaye du waxtu wu nekk nu jant bay gën a génn rek dangar jooju day jeex ca fam jaaroon waaye ca bees ba day lor moo tax la paaxoon moom it ak dundam noonu la mel su ne fa mbëpp léegi nga teg fa tànk ndax day bëgg a xaar ba nga ñëw bëgg faa teg tànk mu jóg nga teg fa tànk ngir mu lor la moom yooyu lool mooy ak dundam noonu la ko bëggee lekk ko nag xel xalaatu ko ndax yaram wa dafa am dangar dafay am tooke maanaam moom la paaxoon moom ngeen di gis noonu mu mel ni ay dunqam dafa sokola taxut ko rëy lool tolluwaay petax la yor noonu la tolluwaayam di yem mbokk yi la paaxoon doon picc moo xam ne dangaram doy na waar lool moo tax am na ci ñoo xam ne dañ doon laaj ndax kumba ting-ting mu ñuy gis nawet te noor duñ ko gis fan la ñuy ne wala ak dundam moo toll noonu déedéet lañuy tontu ndax dañuy soppeeku noor bi doon meneenum picc waaye su nawet bi jublu si rek ñu doonaat lañ leen xame ñoom picc la mu mënta sori fug meññet nekk buñ jógee fii ci ñi mbay dañuy dem ci ñi di bef toolub dër nga xam ne waxtu ne mu ngi tooy fu leen wér ne buñ fa tojee seenu njaboot sonn duñ fa nen ndax dañ fay ñàkk luñ dundee ndax su nawet bi di jublu si tey ñolo ñuul bopp mooy bu góor bi bu jigéen bi mooy koco waaye ñolo bi gën a sew boobu moom mooy soppeeku doon koco waaye su noor bi ñëwee dañuy delluwaat doon ñolo maanaam ci seeni donk lañuy wecc ak ci seen jëmm loolu nag bu mu yem kenn yàlla mooy binde noonu lu ko neex su ko defee ñu doon laaj ndax dañuy dee wala dañuy toxu danañ soppeeku leneen mel neneen ndax tey bari na nit koo xam ne tey su génnoon fii Gambia dem Amérique am na at yoo xam ne su ko fa amee nga xamoon ko bu ñëwee da nga gis ci moom soppeekuk yaram
ci noor bi noonu la ñuy mel dañuy soppeeku ñolo ñuul bopp bi koco koco ñoom loolu seen dund la su ko defee ci xereñteeg picc nga xam ne léegoo-léeg nga gis tubaab yoo xam ne seen xam-xam ci loolu rek la màcc mu di xool picc ak dundinam te ñun jot gi lañ ñàkk moo tax suñ doxee tuuti ci picc mii di ngaax ndeysaan nga xam ne moom su waree su waree tàgg ñu seet tuuti ci xereñteem lu muy liggéey moo tax doomu aadama su fekkee ne dafa dem ba doonu maçon wala kapinta wala kenn kuy yëngu ci wàllum kër def mu daanu tayeef ñëw na lu tax mooy picc mi di ngaax su waree tàgg ci banqaas bi mu war a tàgg garab gi lay njëkk a xool fi mu nekk ba noppi ak num bindoo mu ñëw dal ci banqaas bi mook bu góor bi ñu tëb bàyyi ko mu banqaas bi tëb ak ñoom ngir ñu seet liñ ci war a yen ëllëg muy seen néeg bi ak seen diisaay ñoom ñaar ak nen yaag bu ca doom ya toje ndax banqaas bi su fekkoon ne dafa kawe du gën a suufeem déet ci loolu lañuy njëkk ñoom ak garab gi ci ban banqaas lañ ko war a def ngir lépp sutura ak nëbbatu ci la ngaax bi di njëkk a dox yàlla dogal buñ ko wóoloo ñu doog a wuti bant am ñax waaye ndax luñ jekku lañuy tàggee wala poids biñ soxla li ko mat lool ci seen gémmiñ lañ koy xamee ci gannaaw boo xamee ne sex nañ bant bi wëndeel ko def ko nii ba teg ko seen gannaaw boobu lañuy dëppaat jël ko su baaxul duñ ko yóbbu bu góor bi di indi bu jigéen bi di ràbb bépp ñax muñ fay dugal wala lépp luñ mën a def ci tàgg mi rek dafay fekk poids biñ soxla su paree lañ cey def poids boobu la ñuy am ñoom xoolal fañ xoolee ñoom entrepreneur picc yooyu doog a def ci seen tàgg lal fi góor gi war a tëdd ak doom yaag nañ koy boofeek bu doom ya tocceeg poids bi yëpp xam nañ ko balaa ñoo tàmbali seenum néeg waaye ci seen xereñte xoolal fa ñuy def bunt ba ci suuf lañ koy def ngir bu tawee ndax suuraal nañ nawet ba duñ jël bunt bi bàyyi ko ci kaw lu jekk dugg fa déedéet ci suuf lañ koy juutale ñoom bu ñuy dugg ci suuf lañ koy duggee te mbokk yi bu fekkee ne pexe doomu aadama demu ca mbaa meneenum rab tàgg ma du tas du buuj te xereñte googu picc moo koy def ci garantam du tabax mu dajjeeku du tabax mu daanu du tabax mu toj kon waa ji kos-kosi ba am 1 million war cee tabax 3 néegam wóolu la yow maçon bi woola nga war a def fer 12 nga defal ko fer 8 war a def 3 saaku ciment nga defal ko 4 mu xalaatoon cee dund giirug dundam mu dem 3 at tabax ba daanu ca kawam ndax nang ko defalee ndax yoon la kon yoon dafay may ñu bàyyi leen xel ñoom dundat yooyu tan nag bañ ko waxee am na seen buuru bopp waaye picc itam dañoo am seen buuru bopp ñu ngi koy wax njumtaal moom it mu doon picc mu doy waar picc mu diggu doomu du petax waaye picc la seen nga la yàlla def tan dafa am buuru boppam nguukaan am buuru boppam ak yeneen xeeti yi nga xam ne ay njanaaw lañ waaye picc itam dafa am buur not ci giir gu nekk waaye ñoom dañoo am buur ñoom picc yépp moo tax ñiy wax ne picc ak nangam moo tax dañuy jaawale ndebindu picc waxoon naa ko fi ramatu picc la musaa njubu picc la baraxut sax romb na picc tuuti doon bëgg a dugg ci peket xale may laaj nag tey werante ak xuloo laay laajte xuloo ak werante lan moo leen tàqale wala benn lañu
gétti ak sut lan moo leen tàqale wala benn lañu fëkk ak këf lan moo leen tàqale wala benn lañu moom njumtaal nag moo tax ndeysaan waxtu wu waree tàgg ñi ko xamut ci wetu dex lay gën di ne fu ndox am tàggam doy waar lool ndax dinga fa fekk mboolem xeetu picc la muy tàgge dana ca jël indil ko mboolem xeetu picc nag la muy tàgge picc yi tàggee sagar yay tàggee bant yay tàggee ñax yay tàggee puubu mbaam yay tàggee bu ci ne xeet wu ci ne dina ŋànk ca la muy tàggee indi defal ko ci tàggam moom njumtaal ndax dafa mel ni jamono bu buuri di fayeeku lempo dëgg nga xam ne Saalum dafa am luñ daan yóbbu Bawal am luñ daan yóbbu Kajoor am luñ daan yóbbu comme noonu la picc mi di dunde moom njumtaal tàggam mboolem xeetu picc moom élif la ngay tàgge dina ci ne moo tax ñi ko xam dëgg suñ ko waree wut dañ koy saraxal tàggam dañ koy saraxal lu weex niki soow ak laax comme yooyu balaa nga cee am dara te aw tàggam kenn du ci am soxla di ko ronu ndax lu ca rëcc dal sa bopp doo ko nettali moom njumtaal yaay seet fooy jaar ba tiim ko génneel ko sarax jël ca la nga soxla liñ mën a maye lenn ci ay mbiram mooy su la yàlla dimbalee ba nga defal tàgg bi sarax ba am ca bant nga am jur nit dóor ko mu gaañu wala mu dee nga jël bant boobu def ko ca taatu la dee buy néewi borom néewi moom tàggum njumtaal bant bi day def lool xam naa du ñàkk nag li ci des a kes néew ñu baaxe leen ci tuuti ci Musaa Njubuli foo leen gis ñooy ànd soo rayoon benn bi loo gaaw beneen bi woŋ la ci bopp soo rayoon benn bi loo gaaw benn bi woŋ la ci bopp ay dunqam ci kër dina tax kër ga oom ci barkeem ndax dafa bokk ci picc yi nga xam ne dañ daan jàllale taarixu lislaam di ko yóbbu ci yeneeni réew leetar yeeg yooyu yëpp noonu lañ daan dunde daan naaw lu sori di jàllale ay xabaar daan ko indi ci ngërmande googu ci la leen yàlla gërëme defal leen lu bari am na ci ñu ne sax duñ ko lekk donte araamut waaye cër baa tax moom Musaa Njubuli xam-xam sax wane na boo ko rayoon loo gaaw ab xolam doo ko fekk mook baaxoon ñoo yem xol ba ñoo la ko gën a soxla loo gaaw seenub xol doo ko fekk ci ñoom aw sàllam am na luñ cay def ak ay tànkam moom Musaa Njubuli niki ramatu it noonu la mel ndax su ngeen gisee ndeysaan lu xale tuut su morom ma jëlee xeer bëgg koo jam mu ne ko lii picc sëriñ la kenn du ko rey la ko waral xam ngeen ko jamono bi Abraxa doon bëgg a toji Kaaba ga ñoom la yàllay tàgg ci alam tara kayfa ay picc yàlla yebal ñu jël ay xal di ko dóor ci bopp bi ba mujj xalaku picc sëriñ foofu la ko barke bi toppee doo ko rey mën naa dëkk sa néeg tàgg fa doone woo ko xale ba laal ko mbaa boo ko laalee tiit mu ñeme nit ñi lool te jàmm rek lay am aw tàggamit yéeme lool kon mbokk yi foofu la ñuy tëjee waxtaan wi nag dig leen daje nag ba altine bii di ñëw ci kàttanu yàlla ñaanal leen jàmm ak tawféex waxtu nekk di ko sàkku ci yéen fu ñu mën a toll di ñaan yàlla mi yor jàmm yàlla nañu jàmmal kon jërë ngeen jëf